internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi safoo seneinfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey jeudi di 5 novembre 2020 dañ koy tàmbaleek xibaaru biir réew mi. Njaasaan nag bésub tey bi la ñu war a célébrer kon lii di gàmmu ñoom nag xam ngeen ne bu ñu gàmmoo kon ba mu am une semaine ñoom ci la ñuy amal seen gàmmu kon bésub tey bi di jeudi 5 novembre daal si la ñu war a amal kon gàmmu bi foofule ca Njaasaan thème bi nag thème bi nga xam ne jël nañ ko édition 2020 bi mooy pandémie 2 points conséquences et perspectives de la pensée continue 2 points l'exemple de Cheikh Bou Mouhamed Kounta ba léegi am na cérémonie officielle boo xam ne sax bu restreint lay doon maanaam ay nit yu tuuti daal lañ si nar a dalal cérémonie officielle boobu ñu ngi ko war a amal kon bésub tey bi sax jeudi bi ci ngoon si daal kon fële ca kër xalif bi foofule ca Njaasaan ba léegi sax ñu xam ne itam gannaaw Njaasaan Kaolack itam dinañ fa amal gàmmuwaat Kaolack itam ñu xam ko fële ca Medina Baye xam ngeen ne ñoom bu ñu defee gàmmu bi bu bés bi delsee dañuy def gàmmuwaat kon bésub tey bi daal dina am ñaari gàmmu muy foofule ca Njaasaan ak itam ca Medina Baye ca Kaolack. ñii di enseignants yi nag bésub tey bi la ñu war a rejoindre classe yi en attendant kon ñii di élèves yi kon di rejoindre kon le 12 novembre ñu jàpp ne kon enseignants yi kon seen ubbig l'école tey la tey jeudi 5 novembre bi kon ñii di jàngalekat yi dinañ dem ci école yi di xaarandi nag le 12 novembre lii di élèves yi lu toll ci 4 millions élèves ñëw ñoom ñoo ngi ci ñoom ñoo ngi di enseignants yi sax toll nañ ñu ngi si lu toll 97 000 kon bésub tey bi dinañ rejoindre lii di école yi ci Sénégal gi yëpp xam ngeen ko nag li ñu nekk ci contexte pandémie coronavirus tax na ba masque bi daal dañ koy imposer kon muy élève ak enseignant ñëpp dañuy sol masque état bi sax ci loolu nar na leen séddale ay masque ku nekk dina am ñetti masque kon élève wala enseignant ku si nekk dina am ñetti masque te it lii di lavage systématique des mains maanaam raxas loxo yi ak nettoyer école yi désinfecter leen surtout tam di surveiller élèves yi bu récréation jotee loolu lépp it nekk na loo xam ne nañ ko dina nekk en rigueur ak it classe yi nga xam ne danoon fees trop dinañ ko moytu dinañ def sax peut-être banc bu nekk ñaari élèves ngir gaal moytu bu baax a baax lii di classe yi nga xam ne kon da doon fees. démb nag gannaaw bi mu doon présider lii di conseil des ministres président Macky Sall nag dafa falaat na kon lu toll si juróomi nit kon la fal bokk na ci kon Maguette Sène nekk administrateur civil moom lañ nommé directeur du centre des œuvres universitaires Dakar muy COUD. Doudou Ka nekk ingénieur des ponts et chaussées moom lañ nommé nekk itam expert en finance de projet moom lañ nommé directeur général bu société aéroport international Blaise Diagne di AIBD SA. Thérèse Faye Diouf titulaire nga xam ne moom titulaire la bu mu ngi am master 2 en sociologie moom lañ nommé administrateur général du fonds de garantie des investissements prioritaires du fonds JIP. kii di Oumar Ndoye nekk enseignant chercheur moom lañu nommé président du conseil d'administration bu fonds de garantie des investissements prioritaires mooy fonds JIP ba léegi. maître Moussa Bokar Thiam di avocat moom lañ nommé agent judiciaire de l'État. buñ paree Sénégal kon dañuy dem fële ca Afrique ak Mozambique kon ab mbir mu tiis moo fa xew mu daal ay nit yoo xam ne kon dañoo armé ay nit yor ay ngànnaay kon ñoom daal dañoo jàpp ne sax ay jihadiste lañ ñoom ñoo fa jot a faat daal lu jege 20 fukki nit kon lañ fa faat muy ay xale ak i mag kon lu toll si juróomi xale ak sax ay mag yu toll kon si. kon faat nañ fa sax lu toll si juróomi mag ak 15 ci ay xale kon lu toll juróom ci ay adulte di ay mag ak 15 ay adolescents ñoo xam ne ay xale lañ daal kon ñoom lañ fa jot a faat gannaaw bi nga xam ne ñooñu sax dañ doon amal benn cérémonie d'initiation lañ doon amal daal foofu la ci nooru dëkk ba ci nooru dëkk ba kon lañ doon amal ab cérémonie d'initiation fa lañ leen bett daal kon def ko ci ñaawteef yooyu tiré leen bare ci kon lu xaw a jege wala sax lu toll si 20 fukk kon ndax juróomi adulte juróomi mag lañ fa rey kon ak fukki xale ak juróom kon muy 20 fukki nit yoo xam ne kon ñoom lañ rey foofu la ca Mozambique muy mbir mu ñaaw. Algérie nag dañoo nekk ci tiis gannaaw bi nga xamee ne Lakhdar Bourega nekkoon fi vétéran nekk tam ku ñu respecté foofu bokkoon na ci li ñuy wax guerre d'indépendance contre la France nekk tam benn figure
bu soulèvement populaire bi ñuy wax Hirak foofu la ci Algérie moom nag moo génn àdduna gannaaw bi nga xam ne am na 87 ans ki ko xam ne nag moom mooy doomam gannaaw bi nga xam ne publié na ko sax ci page Facebook am doomam bi ñuy wax Hani Bourega moom moo ko xamle gannaaw bi mu publié message bi ci Facebook di ñaanal kooku la di baayam. ñu fàttali nag le 21 octobre bii ñu génn nag ñii di famille Lakhdar Bourega ñoom xamle woon nañ ne kon moom dafa amee jàngoroy coronavirus. bu ñu paree Afrique dañuy dem ci àdduna xibaaru international ak élection yi nga xam ne kon mooy présidentielle américaine bi fi mu nekk nii nga xam ne moom mooy actualité bi gën a mag ci international. kii di Joe Biden nag di candidat démocrate bi fi mu nekk nii daal dañoo jàpp ne moom moo gën a jege victoire bi kon moom moo gën a jege kon rejoindre la di Maison Blanche ndax sax moom gannaaw bi nga xamee ne daal gagné na lii di Wisconsin Michigan ak Arizona fi mu nekk nii daal dafa am lu toll ci 264 grands électeurs Amérique ñoom seen élection noonu lay demee daa am lu ñuy woowee ay grands électeurs ku ci am 270 rek yow da ngay remporter présidentielle ba moom moomu la di Joe Biden nag am na lu toll ci 264 grands électeurs nee nañ nag fi mu nekk nii bu remporter bu fekkee gagné na lii di Nevada moom am na 6 grands électeurs bu ko gagné rek kon day am 270 yi sax ba nekk président foofu la di Amérique. ñu jeexale ko sport ak kii di sénégalaise bi di Fatma Samoura di secrétaire général bu FIFA moom nag dafa rejoindre mercredi li ñu naan Hall of Fame di panthéon boo xam ne daal bu forum international des femmes la moom la rejoindre kon loolu nag dañ ko jagleel daal ngir contribution bi nga xam ne kon indi na ko foofale ca FIFA. Fatma Samoura nag ñu fàttali ne moom liggéey na lu toll si 20 at ak benn fële ca Nations Unies ci gannaaw gi nag kon ci la rejoindre lii di FIFA moom sax ñu fàttali moom mooy première personnalité musulmane di première jigéen kon musulmane boo xam ne occupé na poste secrétaire général bu FIFA. moom mooy première personnalité musulmane kon africaine boo xam ne occupé na kon poste secrétaire général bu FIFA depuis nga xam ne kon kii di Giovanni Infantino mu ngi présider loolu la di FIFA. Samuel Eto'o nag moom dafa xamle ne daal fi mu nekk nii moom dafa nemmeeku ab pression boo xam ne kon ñu ngi koy def ci équipe nationale bu Sénégal bi nga xam ne daal fi mu nekk nii ba léegi daal mënul jël lii di Coupe d'Afrique moom sax gannaaw bi nga xamee ne kon am na ab tukki boo xam ne mu ngi koy amal fii ci Dakar moom daal ci la xamle ne kon dafa nemmeeku ne kon am na benn pression boo xam ne mu ngi am ci équipe nationale. waaye itam nee na am na beaucoup d'intérêt boo xam ne tam mu ngi am ci lii di équipe nationale moom nag nee na donte Sénégal joué na finalu CAN 2019 nga xam ne da ko lajj loolu nag terewul nee na Sénégal équipe bu baax la te it mu ngi rafetlu li nga xam ne kon kii di naataangoom Aliou Cissé mu ngi koy def. moom nag Samuel Eto'o ñu fàttali kon mu ngi fii ci Dakar dans le cadre d'un lancement mu ngi fii ci Dakar kon ndax dafa ñëw pour fekkee lancement benn société boo xam ne day évoluer ci industrie de transport aérien bu ñuy wax holding Bag-O nga xam ne ambassadeur partenaire la ci. dañ koy tëjee ak PSG Paris Saint-Germain nga xam ne kon dañoo lajj démb gannaaw bi nga xam ne ñu ngi doon dajeeg lii di Leipzig kon ci 3e journée bu Ligue des Champions défaite boobu nag kon nekk na défaite boo xam ne défaite bu leen di delloo ginnaaw la. ndax ñoom sax bu moyoo défaite boobu nga xam ne kon am nañ ko 2-1 nga xam ne défaite bi sax da leen di mettre en danger contre Manchester bi nga xam ne kon moom la ñuy partager le groupe. kii di Idrissa Gana Gueye sax moom di sénégalais bi kon dañ ko rouge ndax gannaaw bi amee ñaari carton jaune kon dañ koo dàq gannaaw bi nga xam ne kon am na ñaari carton jaune ñu rouge ko loolu sax day tax kon moom day nekk premier joueur boo xam ne depuis mars 2018 moom moo am carton rouge ci Ligue des Champions. li leen ñu ci xibaar rafetlu seen teewlu li ñu jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.